asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokkum jullit ñu lay nuyu baax di ziyaara di la baal xaq di la baal si weeru koor gi weer bu sell gi ndax ñu alquran alkarim sell bi tamit si la wàcc si guddi yi gën a sell ñuy gudd laylatul qadr tamit ndax ni malaaka yi dañuy wàcc si bésu si koor gi si weeru koor gi la nga xam ne guddi googu moo gën junni weer. inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha li si gën a neex mooy malaaka yi dañuy wàcc kon bés bu màgg la te bés bu màgg boobu na min si weeru koor mais yàlla tamit dañu ko nëbb ngir nit ñi gën a njaflax si wàllum seet ko ne bis bu ko waxoon rek xam naa ñenn yi dañuy xaw a tayal si yeneen jours yi moo tax yàlla réeral ñu ko si bés yi. am na borom xam-xam nag yu wax ñi ne bis bii la wala bis mi nga ko nattee fii la wala bis mi nga ko nattee fii la waaye yëpp yàlla moo xam wallahu alam. te tam ñu ñëwaat si benn askar wala yenn ñaan yi am solo ñuy def awaana yi ndogu na awaana yi ndogu ay askar wala di ñaan dafa baax loolu waaw mais wax ñu ndogu jot na rek na ñëw lekk lu bari naan lu bari te fàtte ñaan ndax ñaan lu am solo la addu'a silaahu mu'min mooy ñaan mooy ngànnaayu jullit te yàlla moo wax ñaan leen ma may leen. kon weer bu sell bi ndax nu alquran ma si wàcc kon rafet na awaa ñi ndogu ñu ñaan suñu boroom sant ko ndax xewal ñu may ndax am na ñoo xam ne yàlla natoo leen ñu feebar mënuñoo woor am na ñoo xam ne yàlla natoo na leen leneen ba mënuñoo woor te woor lu neex la ndax lu si gën a neex mooy suñu boroom moo koy fayal la boppam. waaw te ñaan bi tamit solo bokk neen ko faral di ñaan mooy Abu Daawud moo ko solo may mar bi dem na cër yi màndi nin waaye fay bi sa boppam si yàlla la des kon la ma doon wax rek yàlla mooy fay koor gi. ñëw tam si beneen xadis Ibnu Majah moo ko solo mooy ñi ñaan suñu borom rek na sooy ñaan moom sa borom rek nga mën a ñaan mooy yàlla man lay ñaan si sa yërmande te yërmande boobu ndax moo ëmb lépp la jéggal ma ndax nit ki dafa war a dëkk di jéggalu ndax nit motul ndax am na yenn rëcc yoo xam ne mën na la rëcc te doo si bàyyi xel am na rëcc yoo xam ne tamit mën na ko def te bàyyi si xel ndax am na rëcc yoo xam ne mën na ko def sa mbokkum jullit am na rëcc yoo xam ne mën na ko def sa diggante ak sa borom moo tax jéggalu lu am solo la ndax suñu borom mu ñu koy fàttalik si ay yu bari dee leen jéggalu ndax moom de ku jéggalu mu jéggal la te yàlla nee na mboolemi bàkkaar lay jéggale. am na yeneen aaya tamit ñëwaat mi ne dina jéggal mboolem bàkkaar sas bokkaale waaye ñu ne bokkaale képp ku koy def fekk na deewaale ko bàkkaar boobu la lul baale mais su nekkee dañ koy def te jéggalu ko yàlla jéggal na la. am na ñeneen sax ñu wax ñu ne sooy bokkaale sa borom da lay bàyyi ki ne bokkaale rek xool nooy defal moom kon ñuy ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla musal si mboolem shirk mooy bokkaale yàlla nañu si yàlla musal si mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te soo leen seetloo suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yaay Aysa benn bis daga laajoon man loo may ñaanal li su bëri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko maa lay ñaan yàlla na la yàlla jéggal sa bàkkaar yi ak sa bàkkaar yi ñëw ak sa bàkkaar yi des. suñu yaay kontaan bay sant suñu yaay Aysa léegi suñ Yonent bi ne ko lu ma la ko ñaanale nii noonu laa ko ñaanalee sama njaboot bi mooy ummatu Muhammad kon yal nañu yàlla bool si ummatu Muhammad kon jégalu lu am solo la kon ko Yonent bi moo doon toog di jégalu 100 fois kay maa ngi jégalu 100 fois par jour wala parfois mi jégalu 70 fois par jour
te yooyu soo seetloo njëkkoon nañ ko def si kiiwaay yi njëkkoon nañ ko def si yenn vidéo yi njëkk yi kon tuub lu am solo la bu mës a rëy mukk naa ne duma jéggalu bis boo tëjee sa néeg wala bis boo toog di xalaat yenn xalaat yi rek dina xam ne dëgg nit matul ndax yàgg naa def ay erreur te parfois nit dañ koy wax jéggalu mu ne man asamaani tooñ loolu moom bu ko xalaat mukk parfois del toog di dellu ginnaaw na xam ne man mii nit dong laa ñëppay juum waaw dañ jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nuura thumma alladina kafaru bi rabbihim ya'diluuna huwa alladi xalaqakum min tin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun wa huwa allahu fi samawati wa ma fi al ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun ramadan mubarak jërëjëf